nga jang aya bi khala allah tabarak wa taala inna safa wal marwata min sha'ari allah faman ajjal bayta yutamara ala junahi an yatawaffa bi qima wa man tatawa khairan fa inna allah ash-shakir alim yalla subhanahu wa taala safa ak marwa bokuna ci mandar ngay jamu kay yalla yi ku aji si ci neeg bi di kaaba gi bamuy def ajgu ndaw gi di umrah ayu ci mom muy jabante ci ñom ñaar ku ciobare wu nak ci jëf lu baax na xamni yalla gërëma kon la aji xam la ñaarël ba boy daw safa ak marwa nga set and ak lab bokoy daw nang ko defé ak tank ci kiko man ndax di nga gis ñeneen di ay ujaaj comme yow nek ci ay pouss pouss te ñaka mëna dox moko waral mba katan gu upp ba dox bi jafeleen ba du bolo du jappandi ñentel ba nga yok say jaan ak say sambal yalla te baña topato dara mba leneen dudul yalla ndax yalla kat fofu rek mo fo am mo fo war am sa soxla mo fo war am soxla jambi mom rek la fo war am soxla wetal ko yekko ci li nga xamni ci jëf yi nga xam mom ngay jëf ci li ngay xalaat ci li ngay xalaat ak ci li ngay wax lepp lo def ci yoyu nang ci jital yalla subhanahu wa taala imam tirmizi jele na ci yantimi sallallahu alaihi wasallam wone sanni jamra ak safa ak marwa defu ñu de ndul wetal yalla ak woko ci ay ñaan te ab julit du bañ ñaan ab julit du xeb ñaan ndax ñaan kat moy li ñu wax moy gannaay julit ku dem ba yalla baxé la nga mëna joxé santane yalla bu mag bi di aji makka fonk bi di safa ak marwa dara luy yewenal sa aduna ak sa alakhirah waroko sagane ba bamu laacc rek nak lumu laacc rek nga ci gor gor lu ci sa kemta lay katan juromel ba bul xol mul lu kharam bul xol lu la kharam bul xelu nit ñi bul jep nit ñi ci xol mba nga di len woné ak mbagnel ci bir xol bi xolal ni la ko islam santé ndax place bobu gor ak jigen ñoko bok ku tuti ak ku reey ku wex ku ñuul ak ku jaune ñu gatt ñi ak ñu ñol ñi ba ñi ñep di ay mindeefu yalla di ay jaamu yalla di ay julit ngeen bok diine ji bok li farata bi ngeen di def ci te yalla wax ni innamal mu'minuna ikhwatun kon loolu fokoy tek yalla ne julit yep ay mbokk lañu kon yeen julit yi ay nation fa dajé plus de 300 nations buñ fa dajé na nga xamni kenn ku ci nekk ci ña fa tew yoyu sa mbokk la ko xamni li la yëkëti moko yëkëti li tax ngeen ñëw fi ci bëreb ba kenn la mu yalla subhanahu wa ta'ala ndax fofu jëppenté war na fa dedet a ñaanante waru fa waxante wax bu ñaa waru fa xassante waru fa xulo xiro ngaayo waru fa ndax sax nak dafa warul ci benn jamono waye fi ci place bi dañu gëna fédéliter ga nak te kenn téré wu ko nak lu yalla subhanahu wa ta'ala kon moytu ko moytu diko togn ci wax ci lambing ci jëf ak ben xéetu togn bu mu mëna don nak moytu ko mëna ko moytu ko xam nga ñi armal nek ci ben place mais dina lañu wuté ci ñom ndax kenn ëppatuul kenn dara nak ci jamono bobu ak ci bëre bobu té loolu mu ngi gëna fess
buñu démé Arafat ba ñepp yémo fa Arafat nak moy yent bo xon rek Allah moy ñentelu ponku ajbi Arafat khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al hajj Arafah yent bi neena dal aj moy Arafat waye téréwul nak bu ne nga ñew rek makka ne demé xaar Arafat dem def Arafat ne ajna ayo parce que ponk yi ko jitu def defo ci dara ndax ñeenti ponk yi amul benn bo ci bayyi bo fa gëb nga am aj kon yentibi sallallahu alayhi wasallam waxal na xamal nañu ne Arafat aj moy Arafat Arafat nak da fay place bo jamm bo xamni bi jamu yalla yi da fay ben place bo xamni bi ben yon lay am ci at ci am at ci ben place ci ben bes lay am ci atma ci ben bereb lay am ci atma te ujaaj yep war fa tew ci beccegu jurom ñentelu fan ci wéru Zulhijja jëm nak ba jëm fajar buñi wax taxaway ba teway ba lañ ci djublu teway Arafat amna ay farata ak sunna ak ay taxaway bu lu ci war farata yi benn bi sa teway ci Arafat ci beccagu jurom ñentelu fanu Zulhijja ba jant bi di so ci Arafat tisbar ak takusan lañuy boole julli tisbar dañ koy wañi def ko ñaari rakka takusan nak nonu ba jant bi di so lañu fay joge dañ dan wax ni dañuy wax ni yaangi joge Mina ci bu jant bi fenké nga sok dem Arafat mais dañu gis ni bu jant bi fenté ñu sok dem Arafat amna ujaa yo xamni Arafat dina jeex ta du yeesi légui mu ben am ben fatwa à partir de minuit rek ubbi nañu jam ray pour nit ñi mëna tanni li ñi sanni dem Arafat Muzdalifa nak non dañ dan fanal Muzdalifa mais à partir de minuit mit ubbi nañu Muzdalifa pour nit ñi mëna dem sanni jamra aqaba ndax ubbi nañ ko mais dañ ko an tej ba yow ti obligé nga dan fanal Arafat ba fajar ba jant bi fenk teway Arafat amna ay farata ak sunna farata yi sa teway ci place beurep ci beccagu jurom ñentelu fanu Zulhijja ba jant bi di so ci Arafat nak tisbar ak takusan lañuy bolé julli tisbar dañu koy wañi ñaari rakka takusan ñu wañi ko ñaari rakka bay bu la fa jant bi sooyé nak bobu nga fay joggé waye jant bi sooyé na fa timis jot na waye doko fa julli même bu la fa timis joté doko fa julli yaangi julé ji timis fele ci Muzdalifa bo joggé Arafat nga fanani Muzdalifa ci gudi fukel bi julli fa timis ak gé wañi gé def ko ñaari rakka nga for fa ay xéer nak ngir lan nak ay xéer fasiyene sanni jamra aqba ci besu tabaski bi fukelu fan bi ci Zulhijja ginaaw sanni jamra aqba da ngay watu ma nga jemp delisu makka tawaf summi sa armal ñe juromel ba da ngay dem Mina nak def fa ñetti fan muy fukki fan ak ben fukki fan ak ñaar fukki fan ak ñettel ba ci wéru Zulhijja bes bu nek nak nga sanni fa ci ñetti jamra yi bu ci nek nga sanni fa jurom ñaari xeer xeer yaango fo rewon Muzdalifa su fekke ñetti jamra yi ngay sanni bu nek jurom ñaari xeer ñetti yi day nek ñaar fukki ak ben kon bo fa beugé def ñetti fan da ngoy multiplier par 3 mu def la 63 mais su fekke da nga fay beugé def ñaari fan ndax man na am nga ci droit def fa fukki ak ben fukki ak ñaar bobu tamit day nek 21 fois 2 nga sanni ci jamra yi bu ci nek juroom ñaar xeer waye nak man nga fa baña def ñetti fan yi def fa ñaari fan muy fukkelu fan bi ak ben ak fukkelu fan bi ak ñaar boy sanni jamra sanni bi da fay topante jamra après jamra jamra bu jëk bi ngay commencé paré ci dem ci ñaarelu jamra bi mujjé ci ñettelu jamra bi muy aqaba muy jamra bu mag bi kon nak yaangi jéxa sanni bi mom ci jamra bu mujj bi di jamra tu aqaba di jamra bu mag bi ci nak fukki fan ak ben fukki fan ak ñaar fukki ci Zulhijja
wala fuk ak ben fuk ak ñaar pour nga xam ki nga xam ni loolu la bëgg mo xam dafa yakam di mo xam waye dal may nañu ko loolu qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam litazu wa ani manasikuhum qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahajju kama ra'aytumuni ahajju wa qala alayhi salatu wasalam ifu ala mashayikum fa innakum ala ihsan min ihsi abikum ibrahim delen def len sen jamu nima koy defe man ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam yent bi delu waxat ne def len sen aj kom man sallallahu alaihi wasallam nima koy defe ne yen xam lu nak sen aj ndax dono la bu joge ci sunu mam ibrahim alaihi salatu wasalam bon ginaaw farata yi nak dafa am ay sunna ci fa arafat ba jeuk moy dem mina ci juroom ñettelu fan bi ci zul isha ci ngon nga fay dem tok fa do fa joge ludul bu jant bi di fenk ndax nga man fa amé juroomi julli ñaarel ba nga dem ci juma namira ci besu juroom ñentelu fan bi julli fa julli mbolo ci ginaaw imam ba tisbar ak takusan te nga wañi len waye nak fi mom julli ci ginaaw imam ba fo taxaw ci mina mom bu fekke yow da nga bëgg julli ci ginaaw imam do ko julli mom ndax ay millions yi dafa taxaw nek ci ben juma kenn manul nek ci fepp nak manoy aksi ci juma ja mom man nga ko seen nak waye fo ci yam rek buy julli julli lool bu sono sa bop nak ne damay dugg ci juma ja bu boba do dem te li la war fof do ko def nga dem ci juma namira ba ci juroom ñentel ba julli fa mbolo ñettel ba nga dem ginnaw julli takusan arafat tok fa ba jant sopp di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala na nga yexal ñentel ba na nga yexal sa julli timis ba ba ngay yegg musdalifa fofu nak da ngay bolé timis ak geey ba paré julli timis nga julli geey wañi ñaari rakka juroomel ba nga taxaw masharilah ahram bërepp bobu nga ñaan fa yalla subhanahu wa ta'ala djublu ka ba ga ba fajar nak juroom benel ba sunna la nga toftalé ci sunna yi ñew nga sanni jamra nga watu nga tawaf def tawaf ifada tawaf ifada juroom ñaare bi moy tawaf bi ngay def ci fukelu fanu ci zul ija bala jant bi di sok moy besu tabaski ba fofu da ngay def tawaf bala jant bi so lolou nang ko def liñu wara def nak moy lan moy ben nga dem ci juroom ñentelu fan bi ci zul ija ci suba ci mina dem juma namira jaare ko ci yoru ndab ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dafa da jaare bi demé fofu sangu ci ngone boy dem arafat sangu mu mo xamni mi dañu koy sop nak même pour jigen bi nga xamni dafa gis mbeureuk wala mo wosin ñettal bi taxaw arafa ci doj ba ci soufu montagne bi nga xamni mom lañ tudde rahma fofu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na fa waye taxawon nafa waye soufu arafat dal fo ci nek fu nek yegal ni yaangi ci bir arafat waaw boy duggu sax dañ la arafat fi la tambalé waye fo gis ni ñu dem mom reyna lool mais lool yep arafat la waye yaakar na ni presque u jaaji ko man yep dañuy dem ba ci rahma bi ci soufu montagne bi juroomel ba nga wacc arafat ci yoonu ñaarel dun bi nga bayyi won ni yon dab bi jeulat mi nga xam mo nga juroon bi ngay ñew yantabi sallallahu alayhi wasallam dafa tam won di changer ay yon sa yu ñew ci dara ndax lolu politique islam lo nak boy jaare fi ñu gis mbolo ñu ne juli de ni ñu tollu ngay wolbati ko jaara fa ñu ne juli dafa mel dañu gëna te bari fekk mel mbolo bi mo jaar fepp nak juroom benen bi del dox ndank nak baña wax yont bi ne khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuha an-nas alaykum bil sakinati fa innal birra laysa bil idaa yont bi ne sallallahu alaihi wasallam dal len ndax mbax nekuti yakamti ak gawantu juroom ñaar wek li wolof de yakamti yakule juroom ñaar be gëna barel nak sa labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda
wan'amata laka wal mulk la sharika lak ci foy jëm nak mo xam ci mina la mo xam ci arafat la mo xam ci musdalifa la ak boy delu mina ba boy sanni ji jamra aqba mom fo nek rek labbayk allahumma labbayk lolou ken new fo fulul yalla kesse nak yalla rek lañu kennal fofu koku mom jarul tay jarul yokkat waaw te ko wone suba bu ngon ñu ne seigne bakari faral lañ do jurom ñettel ba for ay xeer ci musdalifa pour sanni jamra aqba jurom ñentel joge musdalifa bala jant bi di fenk ci fukelu fan bi ma nga commencé bu mu commencé di leer fukel ba nga gawal sa dox nak ci muhasir ci tollu way nak san okor boy ragal mu dal mu gañ kenn nak fukel bi ak ben sanni jamra aqba digeunte digeunte jant bi di fenk ci fukelu fanu jil ija ba midi nga wax allahu akbar allahu akbar sa yo xamni yaangi sanni ben xeer waye dal xeer lañu wax waye la xew mak mom ay doj lañuy sanni dal ndax ne nak sheytane lañuy xex te lolou mu ngi commencer ci 11 septembre 2001 bi nga xamni americain yi attaquer nañu iraq ba bouss ñew en algérie je pense di def conférence de presse journaliste teew fo waye ci bi journaliste dal amna ko simi dalam rek xalap ko ko mais dal bi jaar ci wetu nopp bi mu waaf ñu ne sheytane la sheytane nak dañ koy sanni comme nañu sanni jamra ak momu danaka kuy sanni jamra sanni nga dal ne mom lañu xex ñi di sanni ay doj boole ci wax jo xamne ne sheytane la te americain bi mo nek ni ci jamra yi ba legi amna ñuy def bobu waye sul diine bi nak santu ñu lool ay xeer la wax te xeer yi kat waxul lay xeer yo xamni man na gañ nit dedet xeer yi dal na tolok nefara sax am xar lu xeer yu reey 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 bo xamni bu dalé sax ben ujaaj gañ waye jamra timit dafa am luñ koy sanné bo bëggé baña son ba baña lor ci biir sanni bi ndax day gis ku xeer day ñew rek bëgg jakarlo ak mom di sanni té woor na ñi nga fa dajel amna ko xamni ki sanni juroomi xerté day dem ci benen amna ko xamni sanni juroom ñaar ta day genn dem amna ko xamni sanni juroom day dem waaw yow mi soga ñew sanné ko ben ndax man nga jitu ñoñu ci seen ginnaw ngay tok nga sanni ben bala nga sanni ñaar di nga gis muy gëna mëna avancer bala ci juroom ñaar yi di yegg mom da nga yegg fo jakarlo bëgg sa ni ngay sanni yalla ci benen way so bëgge foncé mom di dem fofu da ngay dajé mouvement ñi di ñew ñi di génné ni pour dem fele ñi di génné nalé yow da ngay tanchu fofu té fo sanné ko dara bu leena damay xaar ba yexi rek ma def li nga xamni moma war ci sanni jamra bi waaw fuk ak ñet bi nga rendi sa adju mba nga tewé ko na nga wax bismillah allahu akbar boy rendi bismillah allahu akbar allahumma aza minka wa ilayk allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min ibrahim khalilika waye kep ko xamni ki dem nga makka nan damay rendi sama xar damay ñam ci resu yi da ngay son do gis am xar boy rendi ay tiké lañu jaay doy lol nak ñi nga xamni ñokay rendi waye man nga wax li nak bo jëndé sa ticket mom man nga wax ni nga xamni dal fofu nga jëm yow yalla li may rendi ya mako jox yow la koy dello kon na nga am confiance ci li ngay rendi te war nga xamni rendi nañu xar yi nak ndax fi dañu gis at mu nek ñu def ay xar yo xamni makka la joggé te joxewu fenn lu ci addu yi nga xam mom lañ fa rendi won ñenté do nga lek ci sadiou yalla sallallahu alayhi wasallam da nako def ci resu gatt bi nga xam mom da lay doon tabaski waye ñun ñu woor ni fofu manoko fa am fuk ak juroom bi nga dem ak sa tank ngir sanni ñettelu jamra bi ci besu tahwi moy fukelu fan ak ben fuk ak ñaar ak fuk ak ñet ci jil ija fuk ak juroom benel bi na nga wax boy sanni xeer wu nek
Allahu akbar, Allahu akbar. Pemuji mayat. Allahumma ij'alhu 'ajlan mabruran wa sahyan mashkuran wa dhanban maghfuran. Alhamdulillah Allahumma yaw yalla nangul ma sama aj mu nek jef jo geureum ak ñeegul bakkar. Juroom ñaarel ba taxawal ñaan yalla ginaaw jamra bu jekk bi ak ñaarel bi. Budé ñettel bi kenn du fa taxaw nak mom boko défé rek continuer dem sa yon ndax yonnabi sallallahu alayhi wasallam masul jassani après jamra aqba difa taxaw day dem ñu nak sunna bobu nang ko wiyel fuga juroom ñettel bi bu sanni jamra aqba dañu len di sanni jakarlo ak mom kaaba gi fétélé ci sa walu chamoñ minna fétélé ci sa ndey jor fuga juroom ñaar boy dem yow ujaaj bi waxal ni yalla kenn la kenn du ko bokalé ak dara yow mom mo nek fep ak lepp nak yow yaay ki ñuy gëreum ak sante yow borom bi yaay borom katan wu amul dayo ñu ngi ni nak di delu nga jakarlo ka bi ñu ngi ni di delu ñu ngi ni di ñibi ñibi bu and ak tuup ñu ngi lay gëm té dila jaamu té dila sante bo xamé dal li moy sa mujjel ci kaaba gi waxal lolu yalla subhanahu wa ta'ala nangul lay say ñaan ndax fofu kat ci jamono bobu yaakar nañ ni mom yow ko sattale ci lepp nak yalla na yalla nangu aju mbollem ujaaki yalla bu fa kenn febar mbaamu fay gis bopom mbaamu fi gis bu ko jaaxal yalla bu fa kenn reer yalla bu fa kenn reer li yalla ñu yalla dakal jafé jafé aduna ak alakhirah yalla ñu yalla sembeertal yermandem ci ñun ci bép waxtu ak ci bép place way fébar yi ci kër yi ak ci hôpitaux yi yalla leen yalla defal wër yalla bu kenn jambata lu lay metti mba lo ñak yalla yalla nangu tuubu képp ko xamni ci togn nga té ñaan ko ñeegal yalla yalla ciegal yalla yalla defar suñuy digënté ba duñu xam luddul jamm nak ndax jamm ci lepp la xaj jamm du bari jamm du tuti jamm du sonal kenn maso gis kenn ko ne dama am jamm way sama jamm ji dafa ma sonal kep kuy jang nak yalla lay ubbi sa xel kep kuy liggey yalla lay yalla def barke ci sa liggey xale yi nga xamni ñu ngi def seen examen yalla lay yalla def ndam may leen ndam ak ay mention digeunte bu yaqku nak yalla ko yalla defar yalla ñu yalla dakal jamarlo te xiñu ci bopam buñu yalla xire ci bopam rek duñu jamarlo parce que yalla lañuy baye xel waye fo gis ñu jamarlo dañu fatte yalla te ko fele di def suñu mbiri bop me nak yalla ñu yalla xir ci bopam bu yalla xire ci bopam mom jamarlo mom day fek fete suñu ginaaw yalla yalla dimbali diine ak ñu ci diine sunu diine bi yalla nako yalla jappale jappale ñuko waye nañu ko dimbali nak ñu ñu jappal ko sunu bopit parce que diine bi kat ñu ko songé fu nek ak nu nek nak mais te julli ji seen bop sax bok nañ ci ñi xex diine bi te duñ ko yek julli bok ci ñi xex diine te duñ ko yek parce que julli seen bop ñu ngi xexante lolu avantage kan la ga ca nekul lay avantage am julit di wax wax bu ñaaw ci morom julitam avantage kan la ki bëgg wax dégg walu ñaaw ci julit yi waye ben julit bu xasse julit yi mom julit yépp la xass waye dal yalla yalla dello ci xel yi ci rew mi dello ci xel yi nak passé wul ñu yaro passé wul ñu jup mais ñun dañoo yarotul ñi nga réseaux sociaux yi mais nit ki da fay defani ku neubatu la mais dañuy saga kilifa amul kilifa diine buñ fa saga wu te yow mi koy def amo sañ sañ jakarlo ak mom diko def amo sañ sañ jakarlo ak domam diko def amo sañ sañ jakarlo ak talibam diko def koku c'est un lâche parce que il se cache derrière le rideau de réseau social way kuko def ku ne avec les la technique là man nañ la fek sa keur ne la ciopet man na nek di moto état yi dañu wara taxaw ci yoyu parce que ku ci wax lo xamni waxul man la fek ce que ne la ciopet ci lu fi mu nek man suma la woyé légui xamna distance bi ma woy xamna fo nek ko fi wo ku nek xam nañ fu mu la woyé ak fu mu nek
ki bindi timit man nañu xam fu mu bindé ak fu mu nek mais nak man nañ ko faji moy bu ko kenn lire bu ko kenn partager ñun ñokoy lire muy wax bu ñaaw nga partager ko ñu saga serigne jambu nga partager ko jox ko kenn ay million personnes ñu lire ko yow ya saga yow mi ko partager waye nañu nañen woon ni senegal gi suñ ci genné nitu diiné yi moy xott lay doon suñ ci genné kilifa diiné moy xott bu dara nekul lay doon ñok ñeppay yam seigne abdou aziz al amin mas nañ ko laaj nako wa iraq iraq sen jamono xex bi ñom ni ñi bare ay kilifa diiné ni ñi bare ay ulama ak yonent yu ci xamul té ñom biñu jox ci li moy dédé ñom dañu amul kilifa té ñun fi ñu am kilifa dañu amul kilifa mais nak benn mbir dafa nek ñi wax lu ñaaw yépp ak diko def xam nga ñan la ñi amul adresse ñi amul adresse xam nga aw mo adresse da fay wax bu gatt mais wax bu ëmb lu bari ki amul adresse moy ki kenn yaru koku amul adresse ki amul adresse moy ki amul famille buñu xam koku amul adresse ki amul adresse moy jokul ci kenn ku fa mëna gindi ki amul adresse moy ki amul kilifa waye ko ci wax di dem ci di dox ak nangam sangam moy ñi amul adresse bu la ci kenn nax yi nga manifestant ñoo ñi ci dé ñep amuñu adresse waye ku am adresse ñu xam la ci dëkk bi amna lo xam do ci tek sa tank parce que sa taxaway bay ngay taxaw wala sa taxaway mam ngay taxaw wala taxaway diine ngay taxaw yalla ñu yalla musa ci ñak adresse yalla yalla sam suñu diine bi samuñu rek ay dal fi mu jëm julit yi seen bop ñoo ci def seen loxo diko yaq julit seen bop ñoo ci def seen loxo diko yaq bu la kenn wax ni jamono dafa metti dafa nangam sangam kan mo mala taxaw tay ji ci aduna bi ne jamono metti wu ci rew mo mu nek kan te am bari na explication gis nga covid bi fi jaar ben liguey amatul ben usine ligueyatul abi covid bi jalle way ñu buñ commencé té ligueyi 2 ans yo xamni ce chiffre d'affaire tombe à l'eau perte nga def bo commencé té ligueyi da ngay bëgg dabu la nga pertone le manque à gagner là dang koy dabu ci lan ci ñeeki pa inflation bu nekké 9.8% presque 10% Europe États-Unis même depuis 50 ans ma suñu ko dégg way ñun ñi nga xam dañu jéggani nak fuñu jëm benen bir le bateau japonais bi calé won ci canal de Suez 24000 conteneurs lay def way bam fa calé pendant 1 mois bateau bu ñeu jallo 45000 bateau yu yep ñu nga fa taxaw way usine ye ligéyon nak lañu yep nak taxaw nak en chômage ligéetu ñu dara wa bu bateau yoy démé bay délom yobu marchandise bi ndax def nga ni marché bi dañ koy jaayé au prix coûtant la jay top ndax dañ koy jaayé au prix coûtant du nek way ñun ya guerre ukraine bi xawma ku ci titul way africain yépp war nañ ci tit tous les africains war ñu tit ci guerre bi té du fi yam parce que li taxone russie di song ukraine mais déplacer nañ ko finland ak suède finland c'est un pays neutre après la deuxième guerre mondiale Suède est un pays neutre après la deuxième guerre mondiale parce que l'équilibre des forces de la terreur ñaari ñoko ñaar la won ci aduna bi ki di xal fi kenn dula sa morom kenn dula ñi nga andal légui nak koku lañ koy ray buñ ko rayé africain yépp lañ lay coloniser Finland qui partage 1300 km avec la Russie xeyne dotuma pays neutre mais damay dugg autant ñu jox lay arme autant amul arme autant c'est budget c'est 2 milliards d'euros ñi ci bok ñep ñoy indi sen arme songu kenn té légui tous les pays de l'est sont ñu ci bir autant wa ñun nak
ñu tok di sétan buy dugg otan muy dal ci Finlande di dal ci Suède guerre bi généralisé wu nak yanu yalla jamal dal seeni pexé dal yalla bu mu ant seeni pexé yalla bu mu ant suñu neew yalla leen yalla téro ñigal ak yermane ñu fasal ci soxna Adja Fatou Diouf Ndour soxna Mariam Sall Mariam Fall Elaji Ibombay pap Mbay Chow soxna Adja Fama Nyang pap Mbay Fay Babacar Fay Serigne Cheikh Omar Gay Serigne Mohamed Fall yalla leen dal jéggal jéggal ak yërem leen Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaha nasir al-haq bil haq waladi ila satika al-mustaqi wa ala ali haqqa qadrihi wa miqdari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi dunya wa salamun fil akhirah wa salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bismillah